asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli bi mbokki talibe bi ñoo ngi leen ni baax den siyaar di leen fàttali rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafile koor gi di naafile yi ñu woowee naafile Sëriñ Suhaybu bu tolloo nag ci guddik ñaar fukkeel gi guddik ñaar fukkeel gi nag di guddi goo xam ne Sëriñ Suhaybu jagleel na ko naafile gu am njariñ ci téereem bi parce que bi nga wax naan guddig ñaar fukkeel ga ku ca julli juróom-ñetti rakkan bu ne nga jàng ca Faatiha ginnaaw ba nga teg ca inna anzalnaahu benn yoon ba noppee teg ca xul huwallaahu ahad ñetti yoon ku ci julli juróom-ñetti rakkan bu ne boo jàngee Faatiha nga teg inna anzalnaahu benn yoon teg ca xul huwallaahu ahad ñetti yoon kooku la wax ne Sëriñ Suhaybu bu nee na des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limub mboolem lu nit ma sa def ci lu baax lim boobu ni mu toll loolu na mu toll xanaa yàlla dong nga ko xam yàlla képp moo xam loolu na mu toll ndax nit ñi li ñuy bari ñi dem ak ñi fi nekk ak ñëpp ñu ci ma def lu baax ñëpp ku ci ne la mu def lu baax buñ ko wàññee lim boobu nee na moom la yàlla neen tuyaaba ju toll noonu daal dana ko ci am moom ñu julli gi te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yëpp yu njëkk ak yu mujj yëpp mboolem ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj lépp des na ko jéggal te des na ko musal ci lëndëmug bàmmeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana kon julli gaagoogu julli gu am solo la yéen wax rek ngeen di bàyyi xel julli insha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu